خير المسلم الحياة ببسملة بتسليم على من فاق في خلقه وخلقه اتفاقا سيدنا محمد والآل وصحبه الحمد والآل كما بالاستعاذة من الشيطان ونور قلوبك الأوطان وفيه بارك بالسحابة وآله وبطل السحابة صل على الصالح وهو المصلح الصادق السليم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe yi fi teew yëpp bokki dëkkandoo yi fi teew yëpp ñoo ngi leen di siyaare te di leen nuyu jullit ak moroomam di leen siyaare taalibe ak moroomam di leen ndokkee ci bis yi nga xam ne suñu borom dogaloon na ci mbaaxam ak taw fi xam ñu daan ko def at mu ne di ci fàttaliku ku tedd kookee yéwén lu bare ñëpp def ko te di ko fàttaliku di delloo si suñu bopp fa melokaan boobu ñu di yóot di yalwaan suñu borom ci mbaaxam ak yërmande yi nga xam ne yëngu fenn tabax bu rëy yi nga xam ne loolu mu ko daan wax moom si biir suñu borom naat bi ay leeram ni ma ko waxee ci bëy bu léegi bëy boobu yi mën nañoo wax ne Cheikh Ahmadul Khadim bi mu koy wax ci Jaalibatul Maraaxib Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon waaye ma ne sa koo barkeeloo jokkale ko ci sëñ bii nga xam ne mooy lépp di sëriñ Saliou ndax ngeen ne Saalih ak Muslih moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la si wàllu wax waaye man nañ koo jëlee sëriñ Saliou ndax moom ak Saalih ak Siddiq Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu wax waaye man nañ koo jëlee sëriñ Saliou ndax moom la salli doonul ne ak julli la boo xam ne Yonent bi rek dana ko jëlee salli lu muy firi mooy yàlla jokkaleel sa ak leer ci ruuxu ku jëlee asila mooy jokk salaatu yii ñu firi julli ñi asalaatu ci sila la dégg mooy jokkal fexe ba leer suñu borom jokkaloo ak sa ruux loolu mooy asalaatu mooy sila yàlla nga jokkale sa leer ci ku mën a doon ki nga wax ak saalix mooy kan mooy ku jàkk biir ak biti ba noppi di muslih mooy kan mooy ki nga xam ne lu mu war a jaral bu ñëwee nga jaral ko biir ak biti kon saalix la muslih la muy sëriñ Saliou ba noppi ak saadiqu siddiqu yàlla nga jokkale sa leer yow yàlla ci ruuxu saalix mi nga xam ne mooy muslih yàlla nga jokkale sa leer ci as-saadiq mi nga xam ne mooy siddiq saadiq mi nga xam ne saadiq la siddiq la saadiq mooy kan mooy ku dëggu rek yam ci nga xam ne dafa dëggu bu wéyte daa dëgg bu wéyte ko daa dëgg waaye ba noppi nekk siddiq moom di dëggal dëgg na waaye day dëggal lu mën a doon lu dëgg lu rek bu teewee ci kanam da koy dëggal lu nar a muur dëgg bu nar a muur lu dëggal donc mooy saadiq ba noppi nekk siddiq yooyu yëpp day sëriñ Saliou kon noonu yàllaan suñu borom moom nga xam ne firiwul dara te du ko neexee bëyitoo yi mu jël ko tàppal ñu ci ruuxu ak Cheikh Saliou barke Cheikh Ahmadou Khadim barke di sëñ Mouhamed ñu ngi sant bu baax te dina santal suñu tubaab yi ndax li yëngu dugub neex rek nga dimbal ci yoonu baax te lii yoonu baax la njàmbaaru kenn yi tuxut kookaa dem wax na la tàyyi de boo demee ci Faatiha sax ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu baax yow mi koy ñaan doona yàlla ñi góorgóorlu bu baax danga naan ko maa ngi lay ñaan nga teg ma ci yoon bi nga xam ne ña nga dimbale ñoo ci rek ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim ñi nga xam ne da nga leen dimbale ba baax yàlla na ma dimbalee noonu rek ba baax moo tax ci yoonu baax
kon baax bu neex nga def kon ku ko def rek loolu nga xam ne sant war na foo toll sant nag du alhamdulilah daal rek sant ka lay sant da ngay xool lu mu bëgg nga teg yàlla mbañ nga war gannaaw loolu loolu lay sante kon sant war na la baax war na ñëpp waaye war na la yow baax ndax lii taxawal ko yóbbu tey sa pas-pas moo tax lii am nii positif bi ngay doxee boo deful woon ci positif boo wootee benn nit ñi mën nañu ñëw bu ñaaree daan wàññi ko bu ñettee ñu wàññi ko ñu wàññi ko wéy ba jeex tàkk ba ñu gis kenn waaye pas-pas moo waral saa soo nee ak bisimilah ca la nga waxoon daaw ñu ëpp ñu ñëwoon daaw ñëwoon kon góorgóorlu war na ak sant bu baax war na la war nañu ñëpp waaye war na la baax baax kon yoon la ko waaw te bul taxaw bu gestu waa Ahlu Xasida ñoo ngi leen di sant yi bu baax suñu ci turu adduna bépp te di leen ñaanal taw ba Cheikhul Khadim xasida yi yiir leen waaye ak bàtti ñëpp la di sant waaye bu dee yéen ñi mujj daal dama leen di sant cantu ñaax boole ci ndax njàng bi ngeen di jàng dafa nekk topp adduna bépp ñu leen di adduna bépp du Afrique Europe ak Amérique Asie fépp foo dem boo defaa jàng dinañ dégg am jàng mu wax ne kuréelu télévision ñëpp di leen ndamoo te xamuñu leen loolu doolu ni yéen tax na ngeen ne yéene gaa yi déedéet bu leen nangu mukk nangu la yéene gaa yi lu leen mën a tagg ak lu leen mën a kañ ak lu leen yëkkati gëm leen ne da ngeen di dem tàgg bu leen lu yàgg li fekk yéen ñàkk a gis seen bopp ci liggéey si waxtaan bi bii seen tubaab yi leen di yëkkati gi rek du ngeen ko yëg su ngeen ko yëgul maanaam su ngeen nangu wute wala ni suñu benn ngeen yëkkati ko bu boobaa moom tax mu da yëkkati rek ba ngeen dem ba fa yëkkati ko nag am na njariñ ngeen soog a yëg ne nekkate fii la leen si bite ko te mooy leen lu yàgg bu leen yëg ne yéen a ñenn adduna bépp gi leen jur fu ngeen toll yi fi ngeen toll ci adduna bi dégg seen ci ko safoo suñu baax si dégg da ngeen dégg seen tur waaye ñëpp laa koy wax waaye yéen ci raw fu ne mën na wax dem naa fu ne wax njub rox bu ne ma dugg jaas bi dugg ko si bu rek ñi leen di tudd ci xamuñu leen ñoo fuuf ñi leen xamal ñi leen si bari néew na yi oto buy dugg te dégguñu seen i njàng néew na saal booy toog wala kër buy dugg wala nangam te dégguñu seen njàng loolu nag def nañ ko ab sol ñu ak naxasaay ne ko fii ci seen ndig te tëccaat seen daal te yokk seen waaw te fekk liwaat dundin bi ndax day taw feex la ku si tubaab dafa nii ci njàngoo ko si def ba mu agsi fii ba adduna bépp dégg fu ne te mën naa ko say ka lay dégg sax nga xam ne jaral na ko xeex te boo dajee moom boobu fi leen mën na laa dund ndax dafa yokkan loolu ak cant la kon da ngeen góorgóorlu waay baax ñun ñëpp na marché góorgóorlu waaye yéen da ngeen góorgóorlu baax lu yàgg ñun ñëpp bu kenn marché gis boppam ci lenn la si maanaam loolu yaa ci biir jàng parce que yaa ci biir ñii jëf ñëpp ñi ngi ci biir ñun marché góorgóorlu bu baax te war gannaaw suñu jëf te fekk suñu laxasaay te yokkaat suñu jéego bu baax a baax di fàttali waa ci jamono ji toll li ma bëgg wax am naa ko waxal muy suñ Thierno Moule Sall mën naa wax li bëgg wax lépp waaye rawatina ci kii bëgg wax ki tax ñu daje muy Cheikh Sall xam na lu ñu waxee bu baax tey li ciy waxee du lu koy nekk nii du da dund si Sall bu baax dund biir ak dund man xam naa ci bare parce que nit ak parce que xam naa ci bare bu fekkoon ne am na ci lu ci bindal maa ngi seeral Sëriñ Tuubaa bu ko bëgg jox tamit mën naa ko balal ko ban fomm ko sa waaye damaa sawar loolu boo gisee dama bëggal sa tax Sëriñ Tuubaa sawar rek ci wax ñu bari am na ñu ko xaw a jëm gi xëy na dañ koy kàddoo wala ku mën a bañ la ma ab ceddo la woon waaye da wër di ab murit ba di ab sànni bu wér-wér te loolu ku dundal moom ci day xam ne loolu wér-wér ay jëlaay mën nañu ñaan moom laa bëgg jox mu leeral bu baax a baax ñu ne ñan ak kii ñi yalwaan suñu borom ngir jokkaleen ñu ay taw ci xam ci moom kookaa kanam ak nan la war a dundee ci moom nan la war a roy ak lu bàyyi ak lu war a téye loolu lu tëjal ñu ci ak jamono ji toll yëpp rek ndax ci jamono ji luy dund biir Europe bi luy dund nekk France jàngoo ngeen xam tubaab yi jàng tubaab yi xam ni bare ba noppi dund ci seen biir nag xam seen façon yàq di bëgg ñëw ak génn xam nañ ci lu bare kon nañ commencé karaw ñu ñëpp teewlu ko dana yaakaar naa suñ ci waxee bu fekkee bàyyi ñu danañ mën a wax lu ñu am ñu ma suñu digg ñëpp donc ñaanal ñëpp rek nga xam ne bu daanee dañ leen ñëw
ci barke Cheikh Saliou mi nga xam ne moo ñu tax a daje suñu borom fajal leen seen yaay ñun ñëpp. amiin amiin yaa rabbal aalamiin. yitte bi ngeen am yàlla ko suñu Tuubaa saafara. amiin yaa rabbi. am na mbokku taalibe bi mu wax léegi positif boo xam ne jéggi na la yëkkati bi addiyee jox ma ko ne ma lii addiyee Cheikhul Khadim li ma ci dugg mooy bëgg nga fasal ni sa xol ak sa ruux ci barke Cheikh Abdoul Khadim min lay xoole bu ëllëgee njàng lii ñii doon jàng su borom dimbalee wax yëpp ñu man ko mën a wax ñu jéggi na la yow mokkal ko it ba bu si tubaab ni bismillah ñu ñëpp ñu jóg àndandoo jàng woowu jëm ca kanam am na ko ma ko wax léegi yëpp di jox ñu loolu laa ci di kooku parce que di xóot na loolu sori parce que di xóot na lool waaye comment laa di am daay jàng yàlla tëriw dara tey la waxoon naa am ci si boo xam ne ana inda zanni abdi bii yàlla moo ne nañ ko jox fu ñu soow maanaam yow saa soo jàppee ne suñu borom fii la nekk rek ak foofu lu xóot mun ma nga foofee ku jàpp na nan nga munte rek ak loolu lu mën a doon rek mooy umpale suñu borom bu jig la loolu kon nañ ko bàyyi bu baax a baax suñu sànq rek tegoon nañu ne ba Cheikh Abdoul Khadim moo waxoon ne ci njëriñ dafa wax ne hadiisul qudsi bi nee na ana inda zanni abdi bii kon nag fan yësul bii macha allah maa ngi ci jotul sama jaam fu mu ko soobee dina ma ko jox bu ma ko joxee dina ma fekk ndax li ma dugg foofu baaraam te tudd ni daanaka mënut a nii waaw loolu la suñu baaxoon kon nañ ko jox ne lii sëñ bi wax nii ci bu ëllëgee ñun ñëpp mën nañoo maase loolu ñu jàng ci tudd yi wér bu ko nee ëllëg ñu am jot loolu comme mu jot defaru ba ca foofa jàll doo am jot fàttali ñu jàng ko di ko mën a def bu sëñ bi ne ay gis la ñun ñëpp ñu àndaloon di ci barke Cheikh Mouhamadou Fall yàlla yàlla faj seen aay yëpp suñu aay yëpp ci barke Cheikh Mouhamadou Fall yi barke te gudd fan bi ñëpp yi nekk kër amiin yaay te suñu borom dimbal ak ndam yi amiin dana ko ñaan lu bare bare amiin dama am maam yoo xam ne mën naa wax ne yàlla na yàlla def dimbal ndam ba bis ma ne ko mu ne ma dimbal mooy li ñu digal suñu borom jàppal laa war noo ko mën a def daal ma ndam mooy mun na mun lépp boo ko defee loolu kon yàlla na si borom bi dimbal naa ko incha allah amiin yaa sëñ Thierno bisimilah. bismillahi rahmaani rahim. barke Serigne Saliou Mbacké. Cheikh Mouhamadou Bachir. ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir. ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké. maa ngi lay nuyu di ziar. Cheikh Mouhamadou Bachir. ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir. ibnu Cheikh Saliou Mbacké. maa ngi lay nuyu di ziar. ñoo ngi leen di xamal mbokk yi yéen mbokki taalibe yi ne jotaay bii de Sëriñ Basiru ñii fi toog moo leen di xamal ni jotaay bii de Cheikh Mouhamadou Bachir mii fi toog moo fi toogee jotaayu Cheikh Saliou Mbacké moo fi toogee jotaayu Cheikhul Khadim loolu sunu borom moo ko def kon nag war ma ñu ñu war a jox sëriñ bi ak addiye yu ñu war a jox sëriñ bi ak aajo yu ñu war a di sëriñ bi nañ ko yemale ci moom nuyoo boobu ma ko nuyu nag ci laay dugal nuyoo bi may ñu mbooloo lépp ndax kenn génn ko fi ndax kenn génn bëggu kenn bëggut a génn Sëriñ Tuubaa jotaay bi dama cee sawar ndax dañ ma cee soññ ñetti yoon ma lànk li ko waral mooy dañu ma ne dañuy woote sant Sëriñ Saliou ma ne leen man le 28 décembre du ma ci teew ci ak cant ndax ak cant li mu laaj dëppoowul ak bis bi ak cant bëgg la mooy wane ba mu mel ni da ngay jiitaru ndax ci bokk ci sant yi waaye bis yi bokkul ci bis yooyu
sëriñ bi nag dafa waxoon ne ñeent yi kenn defalul yàlla lu ko féete kaw moom sëriñ Saliou tuubal yàlla da nga ciy xool gis ni lu mu ci tudd rek yàlla wax na ci alxuraan ne ñooñu moom am na lu leen àggul lu wér lu mën a ko inna allaha yuhibbu tawaabiin wa yuhibbu mutatahhiriin tudd yàlla mu ne inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar wa la dikrullahi akbar ak sant yàlla la in shakartum la azidannakum ak laaj ko ci xéwalam yi ud'uunii astajib lakum te yàlla sunu borom lépp lu mu wax da koy ku téye kàddoo la bu ko fonk la waaw loolu moo tax ñeenti yooyu tax na ñaanal Sëriñ Saliou bokk ci jaamu yàlla yi féete kaw ndax yëpp dina dugg ci biir bu dee boroomu seetlu la danga xam itam ne Sëriñ Saliou léegi lii sëriñ bi wax salli ala saalixi boobu lépp loo xam ne ñaan nga yàlla mu jokkale ko ci ruuxam fekk nga yàlla ci benn baat boo xam ne nëbbu na ca juróom-ñeent fukki turam yi ak juróom-ñeent yi kon saa boo tuddee Sëriñ Saliou woo nga yàlla ci turam yëpp moo tax kenn du la ne Sëriñ Saliou kii la ko Sëriñ Tuubaa tuddee ba fi mu ne ñëppay làmbatu am nañ ko laaj ndax yow ci yàlla Saliou bu leen la tuddee waaye dee na ko la dee na ko kenn xamul lan la ci Sëriñ Tuubaa waaye boo ko dee ñaanal di ko fàttaliku da ngay delluwaat ci dundam la mu doon jëfee te nga mën ko caa roy la mu bëggoon te nga mën ko caa fekk te dara jiitu ci alquran jii ak xasida yii ndax am na bis ku ñuy wax Mahmadan Sey Jamfa yóbbul ko kaamilu Amidou Ndoye yi boobu lay door a génn sëriñ bi jënd ci 6 millions boobu kaamil ñu ngi koy weccee leen 6 000 mu jënd ci junniy kaamil ne ko alquran dafa am ay jamono dafa tasaaroo woon ci dënni saxaaba yi bi ñu demee ba ñu ragal ne am na ci xeet woo xam ne bu ñu raafee alquran raaf nu dajale ko ci benn téere waaye téere boobu itam demoon na ba jafe loolu daa ne sàllaaw ñun ñii ñuy tudd di tudd sëriñ bi day toog nañ jamono nu ñuy boole ñett benn téere daa ne ko sama daara yii doon naa fay ci xasida yi way dër ci yooyu jamono nga xam ni tàmbali naa samp ay daara di tër yi te daan woo ay nit di leen binduloo ay xasida koo bind ba noppi mu fay la dërëm te boobu dërëm xaalis bari nee na kon buñ demee ba jaxbadan yi am ci ñoom ñooñu doon liggéey ci loolu dañ leen ciy sant waaye li ko waral mooy Sëriñ Tuubaa alxuraan bii mu jël fexe ba mu àbbi ci dënn yëpp yiñ ko yellale ak yiñ ko yellalewul sëriñ bi mas naa woo te njariñ ci kër gi ne ana ñu mokkal alxuraan te bindu ko bi ñu dajee mat nañu téeméer ak lu ci kër gi mu daal ne sàlla bu lii de ca kam wàccoon sax xamu ko woon te Sëriñ Saliou toll nay jamono bis bu set mu yëg ko ñetti gaal yi yoo xam ne ci daara bi lañ ko bindee ña ko bind fa la ñu dalee alxuraan jàng ko mokkal ko bind kon yaakaar naa moom it bu dajale woon ci jamono ñi mokkal alxuraan ci loxoom dana jéggi dayoo ndax ñu ngi tàmbalee ci bàyyi Mor Njaay mu tiit bi buñ ci moom waaye ba mu tënk yëwoo ci sëñ Amsatu Jaxate ba wàcc
Serigne am sa moo ko boole woon ak Baye Matar Diaw mooy jur Moustapha Diaw Baye Matar Diaw Baye ma nga dëkk Kasileer bi ñu tëbbiwoo ba àggal ka sant Gueye ñu boole ko ak Serigne Soy ka sant Gueye ñu boole ko ak Serigne Abdoul Hak Baye Matar Diaw ñu jox ko Serigne Saliou mu dem Mbakol ca Serigne Abdourahmane Dieng jàngi fa ay xam-xam foofu la njëkk a dayee ak tool boo xam ne juróom-benni taalibe yu jébbalu ci moom la fa am ñe bàyyi Mor Ndiaye it fa la jébbaloo ci moom it kenn waxu ko dara moom moo toog ba mu neex ko bu ñëw ni Serigne Saliou lu ma bëgg jébbalu ci yow daal di jébbalu ci moom Baye Matar Diaw gannaaw nga ñu jébbalu ci Serigne bi ñeent ña jébbaloo fa mu bay fa tool yoo xam ne nangu nga ëpp na ci 1930 jébbal ko Cheikh Mouhamadou Moustapha loolu la ñëw sant neexaan gannaaw ba njàngam àggee 1934 soxna Waalo sa wéyu tedd boobu foofu la demee àddina foofu it gaynde jaar ci daara ji sëriñ bi jël la fa nekkoon dëkk jébbal ko sëñ Mouhamadou Moustapha door a jàll booru gos waaye dafa am bis boo xam ne dama koo fekkee mu xelli lu café bu fonk ne dafa bëgg a sant Sëriñ Tuubaa ndax ñaar fukki saakuy sumul la amoon yoo xam ne bi mu sottee sumul bi saaku yi da ko def ay buubu jox ko fukki dongo ak ñaar ñu gënoon a fonk ci mbooloo bis bii moom muy xelli lu café bi nag di ko xelli ci loxol boppam di ko joxe di sant Sëriñ Tuubaa booba day la tëjëru Dakar yi moo ko indi fukki junni buubu ak ñaar yoo xam ne mbubb mu ci ne dañ cee bindu turu borom ak mesure yi mu war a dem xel koom ak yenn ci daara yi sow yi mu daal ne kon lii moo leen di firndeel ne borom liggéey yi nangu la liggéey te jógee ci fukki bu ko ñaar dem 12 bi waxoon na itam ne li ngeen di fonk alquran yëpp fekk ngeen ci tukulóor yi pël yi ñoo leen gën a ñeme àll liggéey tool séeréer yi bu gën a ñeme sama daara yi kenn defalu lu féete kaw di jàng xasida yi kenn deful lu féete kaw lii keroog bi Cheikh Mouhamadou Mourtada fanaane bu baaxel ko cours yi xasida yi dañuy enchaîner 24 heures maanaam diiru li fa sëñ Mourtada nekk benn yoon ko daara ji noppi amul cours bu jàng ba àggal dem sa morom ñëw bi sëñ Mourtada génne bay tàggoo dangay teg ba yàgg mu ngi liggéey Serigne Saliou rek quoi bu fekkente melawu murit ci ñoo tërbiyee ba ñu mel ci àll bi Sëñ Tuubaa lu kenn melul moom Serigne Saliou amul moom ndax li muy jëf ci xasida yi jëf ko ci alxuraan jëf ko ci tërbiya Serigne Touba bi muy noppalu téeméeri dongo ak nangam la fi bàyyi yu murit ci moom Serigne Saliou 8700 et quelques personnes la bàyyi xel ko yoo xam ne tuuti nit dafa jógee ci bi Serigne bi noppaloo ñëw ci ñaan bi kon ku mën a amandoo te ab cheikhu tërbiya yett yi moo lay may ngërëm ci moom mooy nga wàcc ab liggéey ci daaraam wala nga amee ngërëm ci daaraam loo xam ne mënu ko wax yàllaa ko jox lu joxoon sëriñ bi yorul ngërëm nii rek toog nga di ko wut si mu di la liggéeyloo di la sonal déedéet boobu xool sax sëriñ bi yoru ko daana wax doo koy ne li ngeen fi wut si bu fekkoon dama koo yor dama leen koy jox lu ngeen di fanaan waaye fonk sa way yu itam dinaa ci wax leneen loo xam ne tax na mën naa maye lu ne yett yi mooy sëriñ bi gërëm la mbaa nga wàccu liggéey ci daara ji mbaa moom mu dem bàyyi la fi wàccu liggéey kon guddi gi di Serigne Saliou jógee yàlla wàccee na fi juróom-ñeenti junniy ngërëm ci ndongo yi bàyyi woon ci daara ji la loolu amul ci islam waaw genn guddi goo xam ne lu toll noonu yàlla wàcc na ci genn guddi kon dem bi li muy tiis jur na xéewal yoo xam ne itam mat naa settantal lu mu waaj la nag jékki-jékkiwul rek dem bànnu rek déedéet dafa mënoo bàyyi xel sëriñ bi dafa mu desee lu mat ñeenti weer
Moustapha Diaw dafa ñëw ci moom sëñ bi ne ko yéen de nga xam ne maa leen juddu yar leen da ngeen di def ku ma ci nuyu rek balaa maa geesu nga dem mu ne ko Mbàkke yitte yu bari la rek mu ne ko kenn ci yéen amul yitte ju toll ni man mu ne ko kon dama wax la ne daa am ñu ne ci kër gi ñoo xam ne ñu gis la de gàllankoor ñu ba ñu gis la jàppandiwul jaral na leen lu ne mu ne ko ñooñi ngeen ñàkk maa gis lu leen jaral yéen gis ma war na leen a jaral lu ko fuuf ñu teg ci fan yu néew dongo yi ñoom sëñ Saliou Sow ñëw ci kër ga sëriñ bi waxee ñoom ñu mel nii ba noppi tànnal leen di ko dalee àllarba alxames ba àjjuma ñu koy ñëw di yëkkati ay xasida boobu ñu ngi waajal barab bi rek ndax bis yooyu moom la doo koy saxal ci barab ba bàyyi yow di yendu ba bis mu ne sëriñ bi damay fanaan sëriñ bi ne ko sàllaaw loolu de soo ko defee moo ko gëmee muy fanaan moo ma nekk ci làmmiñam nee na ma damay toog wéet ak moom mu def nii ne ma làmbal tànk bi mu ne ma làmbal fii ma làmb mu ne ma jeex naa de mu ne ko doogaa ma sab yaram mu soob yaram mu ne waaw defe nga ne tey ci naa wéet mu ne ko man de musuma xam jamono joo wéet yow jamono joo xam ne yaa ngi toog dara méttiwu la musuma koo xam te wax na dëgg ndax Serigne Góoratin mas na ma ni dama xëy fajar booba nee na yàlla daf maa woon ñaari waxtu ci nawet ci at mi mooy njëlbéenu nawet bi ak mujjantalam ne sunu borom taamu ko di ci wàcce balaa yoo xam ne ci jàng rek ne ma gis su waxtu wi jotee rek ba yàlla def ko xol sànni ma gis Serigne Saliou mu taxaw ne da koy awu ci ñaari loxoom fu mu njëkk a teg ko ci yaramam rek teg ko ci ba mu set bii mu war a bàyyi nee na tiitaange gi jàppul ma ñëw ci moom daal dinaa nuyu ko ne ko bàyyi sa tey dina maa tudd si mu ne ko yow de ba ma xamee léegi gisuma jenn jëf yoo fi def yoo xam ne mat naa tuub mu ne ko tey bàkki li ma yàlla woon bii de ku ko gis wala tuub ndax ñun rek moo la ko yóbbee ba mu ko nekkee ba àggal sëriñ bi moo fab loxoom teg ko ci taab boo xam ne ngoon fii ci loxo yi daal ne ko sàllal buy dem bàyyi fi mandal la te yéen ñi ko miin xam nga sëriñ Saliou dafa mujj na mel ni ko am ñeenti téeméeri at ndax yaram yi ñu mel te biir bi moo gën a ñàng loolu nag jaam ñi war nañoo xam ne ñoom ñoo ko yóbbee ndax dafa ne ku dul yàlla ñu leen bind ëppuma yërmande ci ñoom kon yërëm na leen waaye yërmande jooju da koo jënd ci diggam ak boroomam ñun ni ñu bonee ak ni ñu sàgganee ak ni ñu mënee mooy yàlla ak ni ñu tëlee jaamu yàlla mu gàddu loolu lépp ne ko bu leen xool yow waxal ak man lu ñu def ci lu bon yéen moom lu ñu def ci lu baax bul ko seet bàyyi ma dolli ci sama jëf jébbal la ku ne nga tey ko mu mel ni moo jëf yàlla ne ko sa gaa yi seen jëf yu baax bariwul te seen jëf yu bon sakkan na mu ne yan moom lii rek mooy tawat yu métti yaa métti ya foo laal boo xoolee photo Serigne Saliou boo xoolee tànk yi day mel ni dañ ko pompé ndax neen yi seen góor a nee na ma ñeenti weer wala juróom def naa ko yoo xam saa bu ma xëyee dañ fa mocc bopp bi mocc tànk yi ba yàgg ma xam ne lii du wéy te xam naa ne sëriñ bii li mu yenu fawul day dem ak moom keroog bi ko sëriñ Béthio Thioune di seeti maag moom ñoo ànd ñu toog mu ne sëñ Béthio leen de maa ngi la koy xamal
ak ruux bu ñàkk fayda bu ñuy fekk fii naa ko Serigne Saliou wàcc na liggéey yow ko kenn du ma tàggee Serigne Saliou mu ne ko Serigne yow looy wax ni kooku daf fi yàgg yow sax danga fi yàgg noonu ko déggal li ma la wax rek maa ngi toog ñeenti weer lañ ci teg Serigne góor wàcc liggéey ñu teg ci ñeenti weer Serigne moo dañuy defal wàcc liggéey diir bu gàtt rek jamono tàmbalee soppiku nit ñi am lu ñuy yëg te xamuñu lan la ndax ku siyaare di Serigne Saliou boo génnee da ngay jooy waaye mu xam ne lu ñuy waaj la am na kilifa bu ñëw ci moom wax ak moom ba àggal sëriñ bi ne ko salla waaj naa fa jekke de te kenn mënu ma tax a dëpp ndax dëpp na dëpp di dëpp ci loolu moom ci lu ma xam am na ci yoon yoo xam ne sëriñ bi daa nga yónnee daara joor jënd lu mat ñeent fukk wala juróom fukki nag ak nangam ñu rendi ko saaxi ko maa saaxi yi tàmbalee tegloo nag ba bis bi muy dem rek ci fajar gi lañ séddali ci ay mbubb yu weex kenn xamul ni mu toll waaye nag kan ci yéen mooy fàttaliku ñu fi Serigne Saliou jógee accident kan ci yéen a ko dégg amul Serigne Saliou lañu tàgge murid yépp dof nit ñi di dawal oto kenn xamul fooy jaar te dara xewul accident amul problème amul dara xewul juróom-ñaari nit laa dal ñeent ñi da leen jiital ñeent ñi topp ko te ku ci ne moo sax koo ànd ak yow ba nga nangul ko Serigne Thierno Kane moo ma ne juróom-ñaari góor yàlla la àndal ne ma man ñii toog di wax ak yow ci laa ko damay def Serigne Thierno moomu Serigne Bass jox na ko mbub moo xam ne liggéey man nii la koy wax wallaahi ne ma juróom-ñaar la ñu saa daaw man mii ci laa bokk maa ngi toog moom mu ne ma daf muy yóbbu wax na ma ko ci biir aw bi kenn xamul li ma wax mi ngi wax maa ngi koy dégg ma ne ko noonu la ma ne ko waaw ak kan mu ne ma Serigne moo doon ñu taxaw ma ne ko Serigne moo doon ñu mu ne ma waaw Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba mu ne ma waaw Serigne Naari Jenn mu ne ma waaw Serigne moo ñëw jullit mu ne ma waaw am na ku leen juróom-ñaareel ma fàtte ko waaye sëñ Saliou si Malick Bassir waaw sëñ Saliou moo jëkk a dem ak ma sëriñ Saliou wàccee nag ya xel koom sëñ Béthio ñu jëndoon te 105 ñaari nag yéen jëkk jënd moom la ñu déggee sëñ Saliou si keroog bi sëñ Saliou di wàccee ñoom son yi bu siise da leen ni sàllaaw des na tuuti sax fu ngeen ne ma defal sëñ Saliou si da leen ni lii leen sëriñ bi wax bi ma fi fekk am na ñeneen ñoo xam ne itam dañoo xaw rek topp ci ndax lu mel noonu am na bi seen daal wàcce liggéey am na ku ma ku ne yàlla bu ma gan ump moo tax Serigne Saliou li mu doon ci ñun ñëwuñu koo wax waaye bu fekkee yàlla dana naa nga fa sama njortal jaam noonu dañuy njort ne foofa la ne topp tuutuñu fu xam nga murid bi moom li ñuy jëfee lépp alxuraan la murid yi dañ ne Serigne Touba mooy yàlla dañoo njort ci ne yàlla mi ñuy wut ñu ngi ci Serigne Touba kenn ci ñoom ku yaakaaram tasagum amul Serigne Saliou toog naa muy nettali wax ne Serigne Mababou Guèye ak Cheikh Ibrahima Sall Ndiaye ñoo njëkk a xam mbóot ma nee na dañuy waxtaan Serigne Mababou ne ko li ñuy wut ci yàlla buñ ko amul ci tukulóor bu gàtt bi duñ ko jëlee xam na nee na moo tax lu Serigne Touba daan def jiital ci ku sant Guèye ak ku sant Sarr ndax jëkk gi ñu njëkk a xam mbir ma waxuñu ne dañuy wut Serigne waxuñu ne dañuy wut tuur yàlla déedéet dañuy li ñuy wut ci yàlla buñ ko ameewul ci tukulóor bu gàtt bi duñ ko jëlee fenn Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee dafa bàyyi yàlla ak yonent bi ni ñu koy waxee ak di ko njort ne Serigne Touba damaa topp tànku yàlla ba mu sot si dënn ji kon fu Cheikh Ibrahima sa ne rek yitte yi am boromam képp ci la nekkoon di ko topp ba yàlla dugg ci biir Serigne Touba mu des fa
ba léegi Cheikh Ibrahima déggoo fu mu rombee Serigne Touba kon képp koo xam ne sa njort may na la nga jàpp ne li ngay wut ci yàlla bi ci Serigne Touba sa yaakaar du tas boo boo fi lijjantee yeneen yàlla ak yonent bi na leen yaay seet ndax man nga topp yàlla topp yonent bi topp Sëriñ Tuuba coow lu bari la lay indi ak lu kenn xamul xanaa xamoo cant yi ñuy wax kenn mënta sant yàlla te jëfewoo ndigal ku dul jëfe ndigalu yàlla yi mënuloo sant yàlla ndax Sëriñ Tuuba ba mu ne moom ab santaakoon la dane ak cantam ci yett yi la ko tënk mooy cantu xol ak bu làmmiñ ak cër yi ne sama cër yi ni ma ciy sant yàlla mooy ñoom ñëpp kenn ku ne ci la yàlla digal rek ca ngay nekk benn cëru Sëriñ Tuuba buy bàyyi digal yàlla amul daan ne xol bi di sant sukk yi gis ngeen ko day tagg yàlla ak di ko tudd ko moom mooy ci turam yi ak li mu wax ak alquran ak yooyu loolu mooy tudd yàlla tagg yàlla mooy xeliman bii ngay gis xasida yii nag sëriñ bi bind nga xam ne àgg na ci di ko bindee deretam muy ak xolam xol bi mu soppee yàlla ak yonent bi ak alquran moom lay moom xol boobu cofeel boobu mooy rogalaat ci xeliman mu di ko xelli saa booy jàng xasida nga xam ko ak nga ñàkk koo xam dafa mel ni Sëriñ Tuubaa ci jëmmi boppam mooy wax ak yàlla la yàlla warloo woon Sëriñ Tuubaa ci xasida ga ngir fay ko ko mu di ko xel mu jëm si yow du ne moo ñangee jàng xasida bi déedéet xasida yi Sëriñ Tuubaa leen bind ñoom ñuy jaamu yàlla ci seen melo di xaar ku leen ci teg ñu jaamuloo yàlla ci melow Sëriñ Tuubaa moo tax Serigne Saliou ne fu ñu ko yàqee dara du fa yàq Serigne Saliou nee na nit mën naa jàng alquran ba mokkal ko te leer gi dund ko fi mu ne alquran addina ak àllaxira lépp yàlla tënk na ko ci te nit dina ko tàmbali faatiha ba mu leen jinnati wa naas te du ci xam dara du ci gis benn secret du ci gis lii ñuy dund bis bii lépp di ci alquran kon nees koy xamee loolu mbóot la alxuraan moo gën a mu ñëpp dañuy jàkkaarloo moom te ñu ngi ëmb ay mbóotam ne kenn mbóotam yooyu ngay gis nag moom la Sëriñ Tuubaa daan génnee ci téere bi muy ay jëmm doomi Sëriñ Tuubaa yii nga gis ñoo xam ne am nañu waajur bu jigéen seen ndey mooy alxuraan umul kitaab yi te doomu Sëriñ Tuubaa bu ne téere la seen way yu jigéen nag mooy alxuraan ñoom ak xasida yi ñoo bokk ndey ak bàyyi xasida yi alxuraan mooy seen ndey di gis jëmm nag jàpp ci moom ndax Serigne Saliou dane fi xasida yi mënee sëriñ bu matul sëriñ mooy sëriñ bu matul sëriñ da lay digal ngay def mu tere la nga bàyyi mu defal la nee na ñaar yooyu su ko mënul am ci yow mënu laa defal nee na waaye xasida yi ñoom jàngal rek foofu la xasida yi mënee sëriñ bu matul sëriñ waaye nag sëriñ bi deretam ji gannaaw da ko jébbalu Rasulullah mu rogalaat gisoo ku ko fi nekkal rek ñu gis la ci xasida yi ndax mu Rasulullah mooy kumpa gi yonent bi mooy leer boo xam ne ni muy soppandikoo dafa bari moo tax muy sëriñ Fallu di sëriñ Modou Moustapha di sëriñ Abdoul Ahad di sëriñ Abdou Khadir ñoom ñëpp moom la ñu waxtu woo xam ne rek am na lenn ci aw melo bu waroon a feeñ ci jamono day feeñ ci doomi Sëriñ Tuuba wala ci ko fi nekkal ba ci béy bii ñuy wax ci masaalik bi ko Sëriñ Tuuba yi dindi yonent bee taxoon waaye waxtu bi ko yonent bi war a jëfee jëmmi Sëriñ Muntaxa la dem ci kaw suuf fi ne ku nuyuwul Sëriñ Muntaxa mënoo nuyu yonent bi ci kaw suuf
mooy kuutaayu yàlla ci bindeef yi mooy kuutaayu yonent bi ci biir jullit ñi mooy kuutaayu Sëriñ Tuubaa ci biir murid yi te ñett ñooñu amuñu wuute yaa ko dul xàmmee na mu nekkee fi barab ba yaa ko dul xàmmee rek am na loolu nag xam ko xam mbóot la te mbóot ku ko xam doo ko wax noppi gi moo koy sàmm bu fekkee le Serigne Saliou daan dund ak ñun ci zahir di wax ne bu leen def lii ndax day aw ci sama yaram ci saa yi gisatuñu ko nañu gën a góorgóorlu ci gën a aw digal fàttewuñu ko di ko fàttaliku dañ koy dund Serigne Touba dañ koy dund chaque jour seen mën a wax ko wax na ni murid yi bëgg nañu seen bi maa ngi dégg rek moo ñu jàpp waaye dañu toll jamono boo xam ne ku yeewuwul ba mën a dund Serigne Touba au quotidien dinañ la laxas ci loo xam ne loo xam lu muy yóbbu yóbbu la muy dund bu du kaala du dàll du parfum murid dañ koy dund Serigne Touba ngay fàtte loo xool dëppoo la ndigalam rombal lu nuru ndigalam nekk ca ndax jamono yi naxaate ci lañu ne tubaab yi nax nañ ñëpp ñi fi nekkoon ñu wax leen ne duñ jotee seen diine bi ñuy yàq seen diine yëguñu ko tubaab yàkkamtiwul moor doomi moor la soxla tubaab yi bi ñu demee ak seen tubaab ci leen Jolof ba yëg ni li muy def ci taalibe yi fekk ñu ngi koy bàyyi mu wéet ak ñoom du ko yàq dañ ne nañ ko fab moom ak gaa yi yóbbu leen gaa yi ndax moom lot nañ ci moom naa ko nañ ci moom mais nañ fexe ci gaa yi danga fi ne mu di la fexeel nga jàpp ni tëgg ko fekk yow sa doom ji nga juróogul lay fexeel moom programme noonu la demee ndax Iblis mu ngi ci gaa yi ni yàlla mutee ab dëkk mut ay gaayam samp leen ñu koy liggéeyal xisbullah ni la amee xisbu shaytaan te tubaab yi am na ci ñu mu jàpp yoo xam ne nañ koy liggéeyal yëguñu sax ne moo leen jàpp ba ñu koy liggéeyal ñooñu nag ku leen di daw la sëñ Bay Jaxate waxoon boo leen dawee xel xel nga leen di dawee ndax nee na koo dawee xel mu sànni law yàq mu rek day yeewu faut très intelligent fépp foo xam ne woo nañ la ci complexe fii dëkk bi bari nañu naan sàngara complexe rek lañ mën a lool tubaab bi bu dee italien bi xaw ma lu la koy waxee naa ndax man lii du dara nga ne sama patron la nangam nangam daal di koy woyofal daal di mos ngay xool télé bi nga taal saa boo gisee yow ak sa njaboot ngeen toog di seetaan ñu ngi lay pikiiral lu war ci biir kër gi yëguloo ko seet ba ci dessin animé nga xool film yi nga xool Sénégal rek fi mu toll nii jën film nga ci gis yoo xam ne amul rey nit amul sàcc alalu jàmbur amul ñu naan diw jabari jàmbur lay tëddee amul nangam baat yooyu nga xam ne boo ko mos a dégg musiba lay doon léegi c'est devenu courant vulgaire ko ne koy wax bu kàddu gi woyofee rek ñëpp mën a toog wax ko rek jëf ji tàmbalee woyof ndax dina ndax waaw télé yi la ñuy wane chaque jour télé yi nekk lu ñu fi Sëñ Tuubaa machine du jaamu yàlla lii ñuy def mooy jaamu yàlla ay nit ñoo jaamu yàlla te balaa nga koo tal am xelu mën a wattandiku pexe yi tubaab yi yóbbu nañu Sëñ Tuubaa ngir rey ko juróom-ñaari at luy rey nit def waaye juróom-ñaari at yooyu nekkuñu sax jour bu ñu xëyee di ko sàkk ay xeer dañoo jéem mu tëj ñu bàyyi ko boromam foofa boromam moo ko fa daan nattu moo ko fa daan teg lu metti mu di ko dund ba mu jeex mu ñu gis waaye bi muy wax ne dafa bëgg a wàcc dañ ne li mu doon liggéey yoon bi mooy jëkk a wàcc te mooy xasida yi xasida yi mooy lépp murid yi dañ leen a war a fonk di leen teral di leen jàng ba noppi nag fonk njabootu Sëriñ Tuubaa yi taalu bi man li ma gëm te gis ne am na njariñ ndax ba ma jébbaloo ba léegi
yëg naa ne loo gën a bëgg sa sëriñ gën a bëgg Sëriñ Tuubaa yëg naa ne murit daa war di joxe ak yéen yëg naa ne murit daa war di dab bànneexu sëriñ ndax ñoom njabootu Sëriñ Tuubaa yi sëriñ bi làkk na leen ci baax di leen liggéey loolu tàmbale joxul ñun murit yi dañuy wax liggéeyal Sëriñ Tuubaa waaw Sëriñ Tuubaa bi ñuy liggéeyal dafa toog ñu ngi ci dara boobu nag jabootam ñoo ko ci nekkal te dénk na leen mbóot yu kenn amul damay wax ne xasida yi ay garab la waaye doomi Sëriñ Tuubaa yi ak sëtam yi ñuy pharmacien yi ñoo xam garab yi ñoo xam tawatee booy murit day jégalu mosoo loolu murit day jégalu seen laaj nee na balaa nga ko dégg jégalu boo amee sëriñ gën ko bañ ko yemale dara di ko jox addi di ko nemmeeku sopp ko di jokkoo moom na doon sa fans sa idole loolu laay gën te bii gëmatuma Cheikh Bass mu Serigne Saliou ndax li muy doomi Serigne Saliou fi mu toll nii dama ko gëm dégg nga ñu wax bu Serigne Saliou ñëwaatoon ne ma ñëwaat naa ma ne ko maa ngi Serigne Bassirou fi mu ne Serigne Bass laa gëm gëmoon naa ko nag ndax doomi Serigne bi la bi ma jaxasoo moom léegi moom laa gëm man damaa gëm sama sëriñ murit bu gëmul sëriñam booy boo nga xam ne koo jaay loo xam ne xew da ngay am sëriñ bu mënul sëriñ gëm ko ndax am na làkk yu gaa yi di làkk lu wolof lu arab kenn xamul lan la mbooloo yi di ñëw ci sëriñ Mountakha ay rakam nekk ci biir mbooloo mi mu war a wax ak ñoom lu kenn déggul barke Serigne Saliou Mbacke làkkul ak ñoom arab làkkul ak ñoom wolof jinne yaa ngi ci sunu biir Serigne baa ngi wax ak ñoom noonu ku leen def naw le wéeroo doomu Serigne Touba dafa xew doom Serigne Touba ay doom ma ko defoon bi ko doom yi doonee doon ko ba mu yem ci Cheikh Saliou lu sëñ bi dañ koy doon ku ci yem ba 10 Serigne Touba fab seen ñetti rakk wala ñeenti wala ku ne mu sëf ko daa ñu téye na gars yi am nañu loo am na luy dox loo xam ne mu yeewu buñ ci kenn xamul fu ngóor mi ne fi mu toll nii kenn xamul fu reen di gën nii Serigne Mountakha dañ ko yem ba mu 10 dañ ko yem ba mu sëkk waaye yemul lépp de am na rakk yoo xam ne daanaka li muy laaj ak ñoom kenn xamul lan la bu leen gisee bala leen gis ak yàlla xam wala xaaj yi gudd la leen woon ñu ñëw duñ wax dañuy xoolante rek ku ne dem loolu ëpp nañoo wax xel nañ leen wegaat joxaat leen seenu cër fulkul mashkoon bi sëñ Tuubaa waxoon ne yonent bi da ko yàlla da koo duyal ba pusoo xaju ci ki fi nekkal ki moom lañ jël caabi yi doxo ci waaye caabi yi dañoo diis caabi yi Tuubaa ba mu daj ci ñaari loxo la sa daje mu lëkkoon nii def ci jibaam muy Serigne Fallou ak Serigne Saliou ñaari caabi yoo tëj Tuubaa benn bi dañ ci bind Cheikh Mouhamadou Fadal Fodou Samane bi ci def ñu bind Cheikh Saliou Mbacké Fodou Samane ñoo ko tëj kàpp gisoo seen tur yi ñu weesaloo seen baat yi ñu weesaloo gis nga seen baat yi ñu weesaloo sëñ Saliou ba dem dëkk ci sëñ Fallou dëkk si ci moom boo duggee kër sëñ Saliou ngeen dugg jumaa ji ngeen dugg kër sëñ Saliou wala nga duggee kër sëñ Fallou ngeen dugg jumaa ji ngeen dugg kër sëñ Saliou xay gi gigis gi te li diggante ñaaree garab yooyu ni fi ne ci mbooloo ay milliards la ñun nit ñi 7 milliards la ñu jëndee 70 milliards la li ciy julli yëpp jébbalu nañ ci Serigne Touba lii nag ci biir bàmmeel la nekk boo dee taalibe te xamoo yu mel nii day wattandiku day joxe worma joxe cër am yar ami tekk xam ne Serigne Touba du ko ñuy xam te Serigne moom la ca Serigne bi waxoon rek sëñ Xawsu daa fekkee jataay bi sëñ Farma doom moo ma nekk nee na Serigne Touba dafa jàllu ne ni bàmmeel ci kees boobu mu daan tombee
nee na bi mu ko jaayee daal ne man nii lan la lii bàmmeel la mu ne waaw moom la de daal ne sëñ xaw kuy sa kilifa mu ne ko yow waaye boo nga maag sëñ Balla Coor borom daal ko yow maam Cheikh Anta mu ne waaw boo dikkee ci sa kër sëriñ nuyu ko nuyoo dugg ci kër gi fekk ab xaawam mu toog fa sëriñ ba daan toog nga nuyu ko ne ko am na sëñ bi mu ànd ak yow ba ci lu mel nii te xamoo sëñ bi lu nekkee ci biir nooy def mu ne teg mu ne dem leen jaamu ji yàlla ab sëriñ du rëy jëfam ci yàlla ay rëy ab sëriñ du ay at du am tur ñii di jaaw ren jii il y a 50 ans kaw ñu kukk na yoroon sëñ Mouhamadou Bachir nii boo ko wegul léegi da ngay xaar ba am juróom fukki at mu ko jaaw gën fee màgget rek nga daal ne góor maa ngi ci moom bul ñamane sa njortu fenn jàppal ne Sëriñ Tuubaa ci sunu biir rek waaw te bu fi nekkul woon bu ñuy waxtaan dañ naan Sëriñ Tuubaa ci sunu biir xanaa kay lii mooy wallaahi balaa mën a koy wakiil mooy ab tampon bu leer bu la wóor ne Sëriñ Saliou teew na ci sunu biir te lii ñuy def nangul nañu ko du njort ñàkk la yàlla na sax barke Sëriñ Saliou ak yërmande gën a wàcc ci ñun tawfeex ak xéwal yi waaw yàlla ñu nangul lépp rek ci barke Cheikh Mouhamadou Bachir ñi toog barke Sëriñ Saliou sëñ Talla Faye boobu sëñ Talla waaye man maa bëgg si bu la wax bay bu la si sëriñ bi aleykum asalaam ana sëñ waaw ci la bokk sëñ Talla Faye moom ci bi la koy génn bismillah ak ci des nag ci bari waaw